لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أحسن الباغي من الشيطان في كل مجلس وفي الأوطان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني سوي الملاهي وجهت كل الحمد وشكوري للمالك الرحمن والشكوري صل وسلم والتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واسكرته المقدمات ربيا wasrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la tahtarihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa. mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ci réew mi ak bitim réew, mboolem ñi nga xam ni ñoo ngi ànd ak ñun sunu jotaay yii nuy ànd ak yéen ci sunu page YouTube ak sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. noo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di jaajëfal nag ci abonnement yi ngeen di abonné saa su ne ak di partager vidéo yi ak di ko sem ak di wax seeni commentaire di ñaan lépp yàlla na ko sama borom def muy aw yiw def ko it muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu mu gërëm te boole na ko. noo ngi leen di ndokkeelaat ci weeru tedd yi nu nekk di saxru ramadaanal mubaaraka di ñaan nii ni ci dugge ci bismillahi rahmaani rahim ñu àndandoo jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lu ci aw yiw te di ci tiyaabaaki ngëneel sama borom boole nu ci ñi koy ŋoor ba mu jeex tàkk te dara ba ñu ci rëcc te mu nangul nu lépp ci barkeb ku tedd ki Seyxina Seex Ahmad al Xadim. xam ngeen ni noo ngi woon ci ku tedd ki kat jotaay bii nuy def mu tudd Sëriñ Tuubaa ak koor noo ngi tolloon ci ginnaaw bi nu waxtaanee nam ko daa séenoo di ko ni waajale buy dikk waaye su agsee nan la ko daa dalale di ko ni dunde ak di ko ni dundale. kon day mel ne point boobu ci la nekkoon muy ci ni muy dundee bis bi muy weer wi ak ni mu ko daa dundale. loolee nag boo xoolee ni mu ko daa dundale ak ni mu ko daa dundee da koo tënk ci genn xasida gii nga xam ne ci la nekkoon di xasida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi. ci biir programme xasida gi da nga ca gisaale programme sëriñ bi ci biiru weer wi ci dundal gi ak dund gi waaye nim daa digle it ku ko ni dunde ak ku ko ni dundale lépp mi ngi ci biir xaside gi ndax wan na ko nim koy teeroo ak nim koy dalale ak nim koy màggale ak nim koy joxarbee di ko fàttali ay ngëneelam yi mu làmbool ba tax mu aajowoo jagoo ñu fonk ko jagoo ñu dundal ko jagoo ñu dunde ko. loolu yi nag ci la koy waxaale itam ni mu ko fas yéenee fonke ak ni mu ko fas yéenee dunde ak ni mu ko fas yéenee dundale. loolu nga programme boobu nag ci la nekk ci la teg képp koo xam ne yaakaar nga ko. ñu nekkoon ci nag Sëriñ Tuubaa jàkkaarloo ko weeru koor mel ni ku jàkkaarloo jëmm ndax jëmm lay doon ci moom ndax Sëriñ Tuubaa weeru koor wax na ko nee na soppeem la xaritam la waaye ganam la goo xam ni kat ni mu ko bëggee ak ni mu ko soppee mooy ni mu bëggee yàlla rek ak ni mu bëggee yónente bi ndax li ci weeru koor ban koy sopp ko màggal yàllaa ko ci def moo tax Sëriñ Tuubaa da koo bëgg ngir jëmmi yàlla moo tax mu ko doon joxare boobaak léegi di ko joxañ. ginnaaw bi mu ko waxee ne ko kat yaay ki nga xam ne soo dikkee da ngay jéng mboolem seytaane yépp ba benn seytaane dootul am ab liggéey te seytaane amul benn jaamu yàlla bu ko yàlla jéng ko ci sunuy julli jéng ko ci sunu aj Makka jéng ko ci sunu asaka jéng ko sax ci sunu njàngam alxuraan ndax neen bu ngeen dee jàng alxuraan na ngeen muslu ko seytaane ngir jot yiw wi fa izaa qara'tal qur'aana fasta'iz billaahi minash shaytaani rajiim. waaye benn weer wii rek la yàlla jéng seytaane ba du am benn activité kon bokk na ci ngëneelu weer wi ci la ñuy jéng seytaane moo tax mu ne ko wasaafidan kulla shaytaanin bi ma maxahu te bépp seytaane yi lees ciy jéng muy seytaane yi jinne yi ak seytaane yi nit ñi
ak ñi jikko yi nga xam ni seytaane ab système dana doon ay jëmmi nit, dana doon ay jëmmi jinne, ndax day fexe ba liggéey bi nga xam ne moo di liggéeyam kum ko sol ba nga man ko rek mu di la ko defloo ci seytaane yi ngay daal di bokk. moo tax alxuraan di wax shayaatiinal ins wal jinn yuuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli xuruura. waaye kullu seytaane rek ak bu mu mën a xeetool weer wi nee na ko yaay jëmm ji nga xam ne soo ak seenu jéng leen. waaye yemoo ca waaye képp koo xam ne boroom mu ko rafetal la yaay ki nga xam ne yaa dikk ngir andil ko ay may yu dul jeex. loolu mooy wa mutxifan li zawil ihsaani bis safadi. mu continuer nag ni ko wa musxiban kulla ahsaanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa musxiban nakadi. waaye wa musxiban yaay ki nga xam ne yaa dikk ngir demal, ngir dàq, ngir bale, ngir fomp kulla ahsaanin nadiqu biha bépp njàqare boo xam ni fekkoon nga nu ci njëkk ngay dikk, te njàqare boobu doon loo xam ni xatal na sunu dund, moo xam xatal na sunu xol wala mu xatal sunu xel wala mu xatal sunu digganteeg sunu àddina, baa sax mu xatal sunu digganteeg sunu jaamu yàlla, baa sunu digganteeg sunu borom. xat-xat yooyu yëpp nga xam ne ay njàqare dana ko jur, moo xam njàqari saahir yi la, moo xam njàqari baatin yi la, yow weeru koor yaay jëmm ji nga xam ne soo dikkee rek da nga nu koy dégaaseel, maanaam da nga nu koy fompal ba mu set, da nga nu koy dàqal ba njàqare kenn duutu ko am, kenn duutu ko làmbool. lépp lu doon xat-xat lu ne nga tàqale ko nun ba lépp féex te yaatu tey doon mbégte. kon yow jëmm nga joo xam ni kenn du yow ci nun wa musxiban kulla ahsaani nadiqu biha fi dëhri nag. te ni ngay dàqe njàqare li du da nga koy dàq ëllëg mu ñëwaat, yow ni ngay dàqe njàqare ci nun dàq la goo xam ne diiru jamono lay doon, maanaam soo ko dàqee dootul dikkati ngir lan sag màggaay ak li yàlla def ci yow. moo tax mu ne ko af idatan njàqare yi nga xam ni ci suñuy xol lay ne, ndax njàqare dëgg-dëgg ci xol lay nekk. ku jàq sab xolay tiit, ku jàq sam xelay tiit. njàqare yi nga xam ne day yóbbu leeru xel, ndax nit bu jàqee dëgg dootul mën a sax xalaat lu jub, waaye nit bu jàqee dëgg ab xolam dootul mën a sedd. nee na ko njàqare yi nga xam ne nag day tax suñuy xol di tàng, wala muy tax xol yi di xat, wala muy tax xel yi di jaxasoo, wala xel yi di xaw a am nu mu tuddati, yaay jëmm ji nga xam ne soo agsee rek yaay dàq loolu lépp ba kenn dootu ko gisati, kenn dootu ko déggati. waaye yaa musxiban nakadi yaay ki ñëw ngir dàqal nu coono. kon gis nga weeru koor Sëriñ Tuubaa ni mu koy joxar bee ni mu koy tagge, ni ki ku jàkkaarloo ganam di ko tagg, ah bég naa ki sa ñëw gi kat, yow de sa ñëw gi rëy na ci man lool, ndax yow de yaay gan goo xam ni yemoo gan ñi, na gan nga goo xam ni sëb sërica kenn amu ko, ndax yow de daa bokk ci say sërica nangam ak nangam ak nangam. waaye sërica yii muy liimal ganam gii genn gan gii képp moo am sërica yu ni mel, waaye benn gan mësta ñëw ëndaale sërica yu mel ni yii Sëriñ Tuubaa di joxar bi ganam gii di weeru koor di ko wax ne ko yii ci say sërica la bokk. kon bokk na ci sërica yi nga xam ni moom la weeru koor ëndaale mooy dikk ngir dàqal na bépp njàqare boo xam ne xataloon na suñuy xol baa mu xataloon suñuy xel, waaye dikk ngir dàqal na bépp coono àdduna ak coonob alaxira. nga xam ni coonob àdduna ak coonob alaxira su ne ko dàq nga ko firiwut ne dootuñu kër-këri ci sonn, déedéet, ndax qad xalaqnal insaana fii kabad. waaye lan lay firi mooy léegi nag li ñuy sonnati ak di ko kër-këri day mujj doon lu am njariñ ci nun ba noppi yi day doon ak jaamu yàlla ci nun. ndax nit li muy yëngatu mu mel ni da koy jural coono nii ci saahir, su fekkee ni da koy jural njariñul àdduna ak alaxira duutul ab coono, loola noflaay la. waaye lépp loo xam daa nuru am noflaay, moo xam ci àddina la te juralu la njariñul àdduna ak alaxira, loolu dum noflaay coono la. moo tax dëgg noflaay mooy kër yi ci lu am njariñ àdduna ak alaxira. moo tax alxuraan di wax naan li saxyiha raadiya fii jannatin xaaliya, tey wax ni safaan ba mooy xaamilatun naasiba tasla naaran xaamiya tusqa min hinin aaniya. yàlla nañu ci yàlla musal te defal nu coono bu jur njariñul àdduna ak alaxira, jur ngërëmul yàlla. nee na ko nag yow weeru koor yaay ki nga xam ne soo dikkee loolu nga nuy indil si, daa bokk ci sëriñ bi nga nuy indil mooy dàqal nu coono bu nu dul jariñ àdduna ak alaxira. ndax coono bu dee jur njariñ àdduna ak alaxira duutul ab coono bànneex la. te nit dana yegg ci jaamu yàlla, yegg ci yëg yàlla foo xam ni liy nuru ab coono sax ci li muy kër yi ci nit ñi lay nuru coono, waaye moom bànneex lay doon ci moom. loolu la waroom xam-xam yi tuddee xalaawatul xibaada ak xalaawatul imaani. day dem ba sax ba toll ci xalaawatul xarakaati wa sakanaat, dem ba neexitu jaamu yàlla, waaw neexitu gëm yàlla. day dem ba say yëngatoog say daal sax neexit woo da nga ko ca yëg. loolu la ñuy tuddee mus neexit wax moom la ñuy wax ahlu shawqi. ñuy waaye ahlu shawq mooy ñi am shawqa. dégg nga Sëñ Tuubaa ne wa shawq yàq wii nii. loolu nag la ca mën a yóbbu Sëñ Tuubaa nee na weeru koor yow mii yaa ko yor. lanu ca mën a yóbbu dem ba dootuñu yëgati ab coono, waaye bànneex rek la ñuy yëg. li nit ñi di yëg coono nun bànneex lañ ci yëg. lu tax
mooy yàllaay fees dellu ki sunu xol nee na ko yow li tax nga mat a màggal mooy daa bokk ci sérité yi nga nu indil yaa musiban naka di waaye wasaidan kulla haamin maa nafawsu bihi min juudi muxnin karimin naafihi sayadi nee na ko itam dikk nga ngir doon aji dollee ci bépp at loo xam ni dañ ciy tuufu maanaam yow ay ndolleen nga nuy indil yu dul jeex te at mu ne saa yoo dikkee indilaat nu ndollin loo xam ne dana féete kaw ndollin ya nga nu indiloon ak lu muy bari bari nga xam ne maanaam kon say ngëneel da dul jeex rek li tax nag say ndolleen doon loo xam ne dañ ciy géeju nga xam ne kenn mënta liim say may bam jeex ngëneel yi nga yor yow weeru koor xéewal yi nga yor yow weeru koor te dina ko sotti saa su nekk ñu di ko yëg di ci dolli ko te amul fu mu yem te at mu nekk yi ñu koy gën di yëg nee na ko li tax mënta jeex li tax mu rëy mooy min juudi muxnin dafa bàyyi ko ci tabagu yàlla ma nga xam ne du jeexal waaw yàlla mi dul jeexal nga xam ne bu joxoon àddina sépp ku ne li nga bëgg ak ni nga ko bëggee muy sa àddina ak sa alaxira du tax mbir ma dara jóg fa yàlla ni toll ndax yàlla mooy muxnin mu ne ko ba pare di jóodu nag tabag muxnin di karim mooy aji tedd ji terale nga xam lu waaye am ci teraanga mooma waaye naafihi sayidi kooku nga xam ne mooy aji jariña ji waaye mooy aji yokke ji njariñ waaw ndax la in sakartum laa si dandi ko mooy aji yokke ji njariñ nihmatan min hindina kasaalika na gisi man sakar nee na ko yàlla moom nga xam ne du jeexal te yor teraangaam yi te du jeex te doyuwu ko dara ndax du jariñu moom daa fas yéenee jariñe ndax yàlla bu soxlaa njariñ dootul doon yàlla kon li njariñam yi bari bari yi xéewalim yi bari bari pour jaam ñi rekk la waaye du pour moom ndax moom lapsoli la soxlaalul kenn dara waaye soxlaalul sax boppam dara ndax lépp dafa daje ci moom ndax mooy alxayyu mooy alxayyumu mooy ki nga xam ni daraam du jeex yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa illa allah yéen nit ñëpp aajo woon ngeen ko moom jëmmi yàlla waaye wallaahu huwa alxaniyul xamiid waaye yàlla moom doyloo na boppam wélif muy aajo woo benn mindeef lu mu soxla dat ne ko ca jëmmam ja moom la tubaab bi wooye lapsoli nee na ko kookii nag moo tibb ci njariñam yi lu dul jeex di ndolleen ci nun ndolleen lu dul jeex te lu mujj ëpp doole sol ko ci sa jëmm jii di weeru koor mam fees dell mu yabal la ci nun ngir nga tuurnu ko di ramadan wasallimhu minni wasallimni minhu waj'alhu mutaqabbala yaa xayra dayfin ataa bilbishri walmadadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bilbishri walmadadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi